du kersa la ñu am peut-être. waaw jéem a toog ak seen yaay. wala jàkkaarloo ak seen benn mag wala dara di leen laaj ci wàllum sexualité. waaw dañu am kersa boobu am nañ kersa boobu. ba pare seen yaay tamit wanewul buntu boobu pour xale bi ñëw pour wax loolu. ba pare gis nga Sofia gis nga céet dafa am solo ci sëy. céet waaw booy soog a sëyee sa jëkkër nii doon céet bu bees nii. loo fa dëbbul ba mu mokk dootoo ko dëbb ci laa yow moom mënoo faa dëbb na ceet gu bees foofu ngay tëjee foofu ngay moomee sa jëkkër déedéet yaay ceet bu bees mënoo faa dëbb dara moo tax nag xam nga xale tey bu ñu sëyee bu leen seen jëkkër jëlee tey bu ñu sëyee rasu nañ yaay c'est normal da ngay daw dafa metti dafa nangam contact c'est normal direct Sofia Thiam léegi nga am jàmm góor kenn du ko daw non yaay début bi moom c'est très normal c'est pas normal da ngay sëy boo ko teglee sëy léegi nga am jàmm du yàgg mais mitit boobu tey nga daw 2 jours 3 jours ñëwaat day beesaat doo mës a dab li nga bëgg moo tax boo amee jëkkër bañ jël la nii sa jëkkër mi ngi sa wet nekk ca foofu moom amul guddeeg bëccëg moom foo wéeta nekk ca da ngay ceetu. mais yaay kon ñi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur ñoom aussi seen sëy dina métti non dee ñoo nga xam dañ leen di jël léegi di jël parce que imaginer Fatou nga tax ko fi bàyyi dem ay année wala nga dem ay mois war a ñëwaat mais kooku du yëg dara nga boole ci nag jël ko sax nag jële ko hôtel andiwaat ko seen kër xëy jël vol dem looloo métti boo ñëwaatee mu bees tàq ndeysaan benn moodu nee na ma koroog sama jabar ji man li ma jaaxal daa wow koŋ ndax dama koo jël man ba léegi mu maa xam luy mitti ci moom saa yoo ñëwee tey lay bees man ko nu muy roode parce que sori na ko amul temps bi mais est-ce que du ñoom yaa genre nit yooyu xëy na ñooy dund seen néegu sëy mettit ba dañ naan du ñu am li nga xam ne moom la ñuy bëgg di yëg muy yëg duñ ko gaaw a yëg parce que roodewuñu jéeg bu roodewul mënoo yëg ba neex tey jigéen ñu bari ñu ngi mel nu leen neex seen jëkkër gisul loolu dëgg la parce que bandi wuñu amul góor gooy bandi ci biir néeg Sofia dëgg la Sofia góor moo bëgg jigéen bi maanaam ngeen baal ma jigéen bi caga dëgg la yaay benn góor bañu ko mais ku koy bañ dañu neex rek dëgg la li waykat bi naa yaa toog ko ci xol yi neex neex ci biir néeg kenn du la bàyyi neex dafa neex dëgg la koo doon saytaane mu topp la loolu ngay faral di gis des fois ñu gis koo xam ni day mel ni suuf yaa ñaaw ba denc waaye ka ko topp de day nekk coof bu am alal ñu naan lam ko toppee la fekk na yoo ku tudd Sofia mu xeex ak li nga wax la mën ku tudd Sofia mu xeex ak yow dëgg la xuloog ñëpp la muy saf jaral ko mu bàyyi ñëpp la muy saf ko macca ko xam sëy dafa am solo yaay nag dëgg la ñu ngi doog a comprendre wax ji nag dëgg la billaay wallaay dëgg la des fois nga gis jeeg bu matu manqué wul dara bu ñu wàcc xanaa jëkkëram dafa dof dëgg la yow yaa gis loolu mais boo duggee xam parce que ñu ci bëri aussi li ñu topp mooy seen jëkkër bu leen yàlla baaxee as tuut ci alal li ñuy mën rek mooy ñoo defante sol or takk xëy na nekk ci kër gu rafet sañse du ñu tal sax seen bopp ba ay astuce yu bëri duñ ko tal def taal cuuraay bu gën a ndaw sax duñ ko def chaque jour nga dégg góor ni la sama jabar bandiwul ci biir néeg mënu ko man damay wax ak góor ñi di dëgg la sama jabar mënul biir néeg xajamul te loolu yaay erreur la bu rëy moo tax des fois góor di kalang-kalangi ci mbedd mi ku bandi lay wër des fois xanaa xamul Sofia góor bandi doxaan xam ca ñoo ba dajeeg Sofia Thiam mënu ko kirtim won ko lu musu gis ci àdduna kooku lay topp day am dëgg la da koy topp góor à chaque fois ñu naan liggéey na ko ma ne la génne ko surprise boo xam musu koo xam nga xool ci bopp bi lay des dëgg la yaay mais yow nga toog da ngay yaaj yow jéemoo kereer dara yow yaa gis koo xam ne aussi day am jabar ju jonge mën lépp mais góor gi day mel ni dafa am rab day bañ daal mais day bañ ba tëdd ci suuf déedéet mën ngaa jonge Sofia jaagari xëbëri mais joxin bi moo am solo joxin bi jox la wax sur le plan nii da nga koy jox sur le plan nii mais moom day bañ nii waaw boo ko naan rab la wala xëy na leneen la daal non luy toj wóor gi ba tey nga laalagut mi ngi mel ni rek li yëngal jigéen nopp day yëngal jigéen dëgg la bët gémmañ dëgg la foo mën di laal testé woo demal feneen fa ku nekk sa plaisir fa mu ne dëgg la sa jëkkër boo jéemee jéem gis doo bopp bi tëjagul am na lu des foo yeggagul fu dëbb bopp bi soo fa yeggee mu ne fa ndax loolu boo ko jéemut a gëstu ba xam ko yow beneen jéego koy trouvé toj ko mu topp ko lépp ci làmbat waaw am na góor ñoo xam nañ fi leen di laal point faible bi yow soo boo pour yegg fa moo tax doo xam dëgg la ñoom xam nañ fi leen di yëngal carrément mais yow soo boo pour yegg fa
yow Sofia Thiam léegi Mbodja bàyyi naa ko kidnappé ku dem xool fa système ba ne mun a fa duut baaraamam mun a wadd na lay ni cëpp fu nekku na topp ko yow na nga nekk nag gauche à droite fekk Mbodja daray caay-caay rek la lal nag du leneen dëgg la dëgg la du leneen de caay-caay rek la lal muy góor na muy jigéen ñëpp a bëgg mbax mbirum biir néeg bii ñuy nëbbatoo ko làqatu ñëpp ko bëgg dañuy bañ ba tëdd ci dafa bokk ci dund gi non dafa bokk ci luy jàngale merci beaucoup luy jàngale la góor dafa am lu muy mottalee jigéen ci sëy mais jigéen tam dafa am lu muy mottali góor ci sëy maanaam te man jigéen ji mottali góor ci biir néegam ci sëy di ko gidee moo ma gënal góor gi gidee jigéen ci biir sëy parce que bu la góor gidee après loo def du ko sax parce que boo la ko won kon daal jigéen dafa war a gidee jëkkër merci beaucoup jigéen yow yaa war a mën biir néeg bi dëggantaan ba gidee sa jëkkër di ko won yoo xam da koy jommal muy toj wóor gi mais bu dee yow góor moo lay won fi nga koy jaar raay ma fii wokkal ma fii kerembeleel ma fii doo gañee tous parce que loo def moo la ko wax looy gañee mais yaay am na jigéen ñoo xam ne xamuñu fu ñuy jaar te xamuñu yoon boo xamul fooy jaar nga topp Mama Mbodja bu wax la fi ngay jaar dëgg la parce que jamono ji loo fi jàngale ñu da nga vulgaire dëgg la Mama Mbodja du pour moom